Chez dougalfille.com, il y a tout. Ñëw leen gaaw ci suñu site dougalfille.com, il y a tout. Découvrez nos offres exceptionnelles. Smartphone, Android et iPhone au meilleur prix. Climatiseur split à partir de 125 000. Ventilateur dès 15 000. Téléviseur à partir de 35 000. Vous cherchez un réfrigérateur? On en a dès 55 000. Congélateur à partir de 95 000. Une cuisinière 4 feux à partir de 85 000. Des machines à laver dès 112 000. Des micro-ondes, plus de 3 000 produits à portée de clic sur notre site. Gaaw leen gaaw nos 7 signes ci suñu boutique bi nekk à Grand Dakar Thiossane en face station BRT ou appelez pour commander au 33 824 07 35 ou au 77 267 20 20. dougalfille.com daal y a tout. Sur ton téléphone connecte-toi, c'est parfait. Dans l'épisode précédent, les jeunes artistes ont découvert les règles du jeu, la compétition et la récompense qui les attend. 2 semaines, c'est le temps qu'ils ont pour créer leur single. La production a déjà posé les bases. 6 singles, 6 clips lancés simultanément. Pour remporter le contrat, il faudra générer le plus de vues, le plus de streams dans un temps limité. Sont-ils prêts à relever le défi? Sont-ils prêts à mobiliser leur communauté? Nous le saurons très bientôt. waa jànk 10 millions yi tamit duñ ci wax. 10 millions yi kaa la de. yii kaa bu rëy bu danse kay. ii man ne ba ma ko déggee sama xol bi nu mu seddee sama fit bi rafet la def. ah man bi ma fi ñëw pour man single kese moo ñu fi andi nekkate teg nañ prime si table bi. ah jànk man de xamoon naa nag affaire bi faa mu am toute compétition nag mënut a ñàkk. loolu moom mënut a ñàkk nag. waaye yow jànk 10 millions moom wane ko nii nooy def ak moom. ii jànk xaaral ma teg sama téléphone mu koy wax 10 millions yi. damay jël 5 yi investir jël 5 yi denc. du ma jël lépp départage ko jànk 10 millions du lu ndaw nag. yow nag lii mooy sa problème. ah dangaa xaw am tuuti dof. ci lan noonu. yow ma lay testé rek nga ne dangaa jël 10 millions yi noonu ba teg say plan yaa ko fa am. waa jànk ma ni jox ma nopp bu baax bi. jox naa la ko. gis nga 10 millions yi. Ami ba xam nga ne 2 semaines rek lañu am pour def suñu single yi. 10 millions na fi 10 millions la ñu teg ci table bi 10 millions. 10 millions bëri na trop mais man maa ngi commencé stressé wu. fii moom jarul ngay stressé parce que ñii ñëpp dinañ xeex pour gagner ñii ñëpp. na fi lan la. nekkul luñ lay jox pour nga ne dangaa rëdd sa ay plan noonu de 10 millions yi pour sa single yi la sa début carrière. ah soo remporté di nga am contrat wu 5 ans te boo amee 10 millions yooyu sax dina la dimbali pour que nga mën a am loo débuté sa carrière nga am. xamee ma ko woon nii de. ah nii la demee de. man de sama yaakaar tas na ndax mi jëloon naa xaalis de partage ko ba pare waaye nag ba tey neex na. ndax nga débuté sa carrière musicale. génne say single loolu dara daa ko de. moo daa ko moo gën jël xaalis bi. waaw surtout buñ la tegalee 10 millions nga xam ne di nga am au moins fond boo pour nga mën a débuter sa carrière et tout. loolu moo ëpp importance que leneen franchement. loolu ëpp importance. jarul ngay stressé xoolal lii bu mu yàq dara ci suñu diggante instant yi ñëpp xam nañ ay xarit lañ te ñu ñaar ay xarit lañ te man li ma yéene sama bopp rek laa la yéene xam nga bu baax loolu te xam naa ne tamit yow li nga yéene sa bopp rek nga ma yéene ay jumelles lañ bu mu yàq dara ci suñu diggante mën nga ma promettre loolu. waaw mën naa la promettre loolu. ñun suñu diggante nekk nañu benn ba pare te ay compétiteur war ta tax ñuy jiawloo
dañoo war a nekk benn rek comme ni ñu doon def depuis 2019 ba tey. mais nag bu fàtte mosoon naa la gagné de. yow tamit mos naa laa gagné di. mu naan fii rek leen du yomb. yow xam nga man ak yow déjà ñun suñu fight narul yomb. du yomb naa rek ba nga dee sax na loolu. la ba boobaa incha allah. $10 millions. 10 millions laa dégg de. 10 millions c'est une grosse somme. 10 millions yi lan laa ci war a def sax non man je pensais que dañuy kaf mais il paraît que projet bi jaral na leen loolu te 10 millions mën nga ci créer un grand projet futuriste et je pense que ci 10 millions bi man je pourrais débuter ma carrière avec force mais bon man li ma indi ci concours bi c'est d'abord la valorisation de la culture pulaar. 10 millions man de 10 millions laa dégg 10 millions bari na de barke Fapes su ma jëlee 10 millions yi nag incha allah ba def ci li ma bëgg a def ay sama yaay yow de laa ci njëkk a xalaat ne xiitoo na na mi ba mu fut na noonu coono ko jege diit dakta xiis kàddoom kaa rek naa xan xotin incha allah parce que li ma fi indi du lu ndaw te séeréer laay représenté. La compétition est lancée et déjà les personnalités se révèlent. Je suis trop calme. Dama calme ba nga xam ne que même parfois dama war a exprimer dara wax génn lu nekk ci man mais je préfère garder te je pense que loolu benn défaut la. su ma gisee lu baax ci man ma bëgg ko dama ciy dëgër bopp mais duma ci nooy bopp te nooy bopp sax baaxul nag da nga war a dëgër bopp. duma wan baat te en plus su ma di defee benn affaire nii mun naa la bàyyi ci biir ne foog ni safuma de mais trop tard. dinaa la def lu ko gën a pire. dinaa def lu ko gën a pire damay fayu trop tard dinaa fayu. nit ñi nee nañ dama réew waxuma ko nit ñi ñoo ko wax li tax ñuy wax ko ban dama réew peut-être dama direct damay gis dara nii ma ne bon kii nii neexuma mais duma ko jëwee duma xaar mu traversé aussi ma naan kan kii neexuma day fekk ma wax mu wax duma bëgg man dama bëgg histoire. te damay continuer di xeex ba faw duma mës a bàyyi xeex parce que ku la doon da ngay fayu. bëgguma tamit di la comme ça di la bëgg nii après yow nga may kii xaw a kii nii duma xaw a ignorer noonu damay xaw a féliciter wu noonu damay bëgg su ma la bëggee yow danga may bëgg yooyu noonu su ma la mayee nga may su ma la defalee nga may xaar sa retour parce que def te yàlla tax moom jamono ji fa weesu foofu gagnant 50-50 dangay def ma def. su ma dee def di def même su nekkee ay milliards laa doon defal sa yow soo amee fukki dërëm nga defal soo ma defalul damay kii parce que yàlla suñu borom sa bëgg na mu lay defar nga xëy di ko sant di ko kii nii pour muy gën a sawar ëllëg di la gën a defal. su ma nekkee ci sama vie personnelle damay timide su ma nekkee ci kaw seen tamit damay kii duma timide. ñëpp xam nañ Omar Fouta mënul fecc si kaw scène je suis comme je dirais mooy loolu en fait je me débrouille juste pour voilà. pour combler ma scène. dama bëgg partage bëgg naa tout le temps fu ma nekk sama xarit yi wër ma lu ma am ma bokk ko ak ñoom juste parce que dinañ nekk ensemble passer de bons moments donc loolu sama qualité la bokk. damaa dugg genre man su ma la bëggee wax benn affaire dama la koy wax du ma la jëw du ma la kii daal genre su ma gisee benn affaire ci yow dama la koy wax bu ñu mënee ànd ñu ànd bu ñu mënoon ànd anyway. man jigéen laa tamit dama war a am tuuti kersa ndax lépp loo xamante ne nii képp koo xamante ni kersam jeex na rek deseetul dara mooy loolu noonu surtout maa si jigéen. su ma bëggee dara gaynde laa ciy doon deretu séeréer bi day yëngu su ma dugalee nii ci dara wala ma gis dara bëgg ko ak lu mu mënti doon su ma ko bëggee dama ciy dem ba jeex. dama waane jonge
rambax bëgg lu rëy man bëgguma lu simple parce que loolu sama yaram bu kiiwu ko su ma toogee sax gis mu calme nii sax sama yaram du ko laaj damay bëgg nit yi di waxtaan ñuy xumbal yooyu noonu dama bëgg affaire yi kii daal ambiance ka foore ma loolu laa xam man fuñ dul foowee sax duma fa toogee ma ñëpp xam nañ ne fu ma toog xamal ne foofu am na jàmm am salaam am ka foore moo tax ma fay toog su amee benn calme bi doo ma gis foofu dëgg fa neex yàlla. Sacrée Néné, elle déborde d'énergie. Chaque candidat a son propre tempérament, sa propre vibes. Les artistes commencent à parler de leurs singles, des styles, des thèmes, des inspirations. Voyons comment chacun façonne son univers musical. Longel Fadia yo. Bon, moi, j'avais déjà un contenu pour le morceau, pour mon premier single. Et je pense que nul ne peut dissocier l'artiste de son message. Parce que le message, c'est la chose la plus essentielle que l'artiste peut offrir à son public. Et je profite de cette aventure pour montrer ma fierté et aussi mettre en avant la culture polaar. Longel fadi ko du jande sano sama yume ça va toi? Ça va bien, on va toi? yaa ngi si jàmm? maa ngi si jàmm ba maa ngi cool. yow loo may seetaanee sax su may joué. ba mais li ngay wax dafa neex. Ah merci beaucoup. li nga neex trop macha allah sauf que seen langue ji moo neexul rek. waa Aïssatou suñu single yu ñu war a préparé war na neex de boo ci def ay challenge yu toj nag te ku ne xam nañu dañoo war a nekk à la hauteur nag. loolu moom dëgg la man moom instant bi maa ngi nekk di réfléchir ci sama son. xam naa ne que chanson d'amour lay doon mais damaa bëgg xool point boo xamante ne su ma ko laalee way foofu rek son bi su génnee day def boom. non moom sama son égoutable laay def maanaam tagg sama bopp wane ki ma doon xam ne kat nag nee na ñëw na xaw ma samay mbir moom mooy loolu donte ndaw naa nag mais samay mbir du ndaw waaw dama am fit ci lu may def defar ba mu baax mu génnee Sénégalais mën cee gis seen bopp à 100%. sa problème moom mooy yow. dangaa bëgg sa bopp ba bëgg gis leen ma. nekk na thème boo xamante ne nag c'est courant c'est vrai que chanson d'amour yi bëri nañ fi mais je vous promets que ça sera différent dina nekk incha allah way bu neex en plus thème bu spécial laa leen indil xaar leen surprise bi. waaye sama single bi nag dafa war a xeer dëgg këcc googu Congo te defe naa nag loolu du crime de waaw dama war a yëngal Sénégal waaw def ko bu mu topp yaa ma gën a xam. ne mel ne taani beeru xottu bi teen doo mbàkkee xotteeku damay rajaxe Sénégal parce que je suis la meilleure. alors man ak Nafi 2019 lañ xamante bi nga defee suñu première édition alors commencement bi ci biir compétition yi man ak moom nekk ñu woon sax ay xarit genre daawuñu sax wax parce que man dégg ma woon wolof première affaire point en plus bon nekkul woon sama xarit après ñoo dem ba si biir ñu doon gis ni à chaque fois commentaire yi YouTube surtout
dañ doon wax Ami versus Nafi parce que man maa nekkoon foofu noonu te tout le temps anglais laa doon way Nafi nag ci wolof la gënoon aaye yéen comprendre donc tout le temps dañ doon gis Ami versus Nafi ñi naan Ami fans Nafi di ma xeex samay fans di xeex Nafi tout le temps ñu ñaar ñoo kii ñu dem ba ci biir loolu tax ñu nekk sax ay xarit après depuis 2019 ba léegi nii sax ñu nekk ay xarit ay jumelles après 2021 ñu ñëwaat defaat Sympathy Galley All Star ñun ñëpp di kii daal compété man ak Nafi aussi ñu encore ñu compété et tout le temps da nga ma doon wax defal attention Nafi non lii moom mooy sérieux Nafi ngeen woowe non defal attention Ami et tout loolu xamuñu ni loolu day gën a tax suñu xaritoo ñu gën a nekk ay xarit. Ami mën naa wax que ni sax nekkatuñu ay xarit ay sœur lañ parce que sekk nañ lépp lu xarit lu ay sœur di sekk man ak moom sama xarit la suñu ànd dëggu na tamit mën naa nekk ak moom loolu moo tax suñu ànd di gën a yàgg. et maa ngi fàttaliku moom ba mu ñëwee woon Sénégal dafa ñëwoon suñu kër di ma seesi mooy boobu bi la ñuy soog a doon pare suñu édition 2019 mais moom dafa waroon jël vol bi ñibbi mais def ko dafa ñëw ba suñu kër te vol bi mi ngi ko doon waaj a bàyyi foofu loolu moom ma gën a marqué ci sama ànd ak moom. yéen séeréer da ngeen foog ni seen làkk bi moo dàq ci àdduna bi quoi. mais oui c'est vrai langue bi gën a neex suñu langue bi la séeréer. loolu nga gis. doo si bëgg a wax. ah d'accord amul problème. da nga sañ a bañ yéen sama ay jaam ngeen de toute façon. ok mais bon j'adore quoi le fait que ma choisir sa langue di ko valoriser loolu noonu beneen affaire la. merci. dafa nekk loo xamante ne ni lu jar a bàyyee xel la parce que bu la nekkoon nga dem di woy ci français dégg nga français. wala nga dem woy leneen mais defuloo ko da nga choisir sa culture pël di ko valoriser ku la ci gis da lay naw da lay respecter tu vois. écoute ñun amuñu leneen lu dul suñu culture waaw te man jël sama premier single sax way ko en pulaar. loolu déjà sama fierté la. j'en suis fier. Je suis aussi fier de représenter le foot partout, tu vois. J'avoue que critère ou nombre de vues, ça m'intrigue un peu. Mais sous décès man, si je dois faire un choix entre le message et le contrat, man je choisirais directement le message. Amuñu lu dul suñu culture et valoriser suñu culture, loolu ça fait partie de nos droits. te yow aussi loolu tax nga neex ma parce que wax naa la seen son boobu maanaam su ma koy way sax day mel ni damaa dégg séeréer te bu ma dégg séeréer sax. gis naa loolu voilà mais dafa neex quand même quoi. dafa neex c'est trop neex non mais séeréer moo neex loo ci way mu neex man loolu moo tax ma tànn séeréer di si way. Avancer. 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 waaw am sa toblaan di neex na de lii de boo ko génnee day def bëm. pour man daam lu mu manqué dama bëgg son buy génnee bu am couleur. harmonie et tout je pense pas que su ma ko génnee nii daam lu mu manqué daal te loolu su ma ko ci dugalee incha allah juste gëm naa ni genre dina def bëm dina neex. paroles yi kese moo des te xam naa ne boo ci dugalee paroles yi dina gën a neex. dinaa jéem a essayer gën a bind ay paroles et tout dugal ko ci son. yow xamul ne sax yaa ma tane parce que man sama son dugaluguma daara mooy loolu damay xaw a dute sax instant yi dama stressé wu ndax sama son bi. ci loo stressé da ngay toog rek def comme man ni ma def toog wayantu parole boo mënti génnee ci sa xel wala xoolal parole boo mënti xalaat rek yow bindal boo ko bindee après son bi day gën a gaaw rek
bi day gën a yomb parce que boo toogee nii naan aw ma son aw ma parole day gën a métti rek mais boo nekkee loo génnee lu xalaat rek yow binda comme ça day gën a yomb rek. waaw incha allah. mais nag j'avoue que c'est un peu stressant li ñu nekk di def nii parce que yombul nga war a génne sa single surtout mu nekk début carrière il faut que ñu def loo xamante ne genre il faut que ñu def lépp pour chercher la perfection. Ah oui c'est vrai nag mais Aïssatou n'oublie pas que nag vie artistique nag ak stress ñoo ànd par des fois loolu moom mënul ñàkk. c'est vrai dëgg la moom. mais bon yàlla baax na li ñuy xaar bëri na de xam naa ne critique yi fii lu nekk moom il faut que ñu xaar lu bëri lu nekk dinañ ko xaar. critique moom faaw nga xaar ko parce que loolu ak vie bi ñoo ànd faaw nga xaar loo xam ne bu ñëwee di nga ko mën a dékku daal. parce que mënul ñàkk critique yi moom mënul ñàkk noo def moom faaw ñu critique. sax ñun ay nandita lañ. Ce sont de jeunes talents, mais ils ont déjà vécu. Ils ont chanté, performé, interagi avec le public et ils savent une chose, la vie d'artiste va de pair avec la critique. Découvrons maintenant ce qu'ils en pensent, comment ils la vivent, comment ils la transforment. Critique yi moom tout le monde sait que mënul ñàkk voilà déjà commentaires yi dina am yu négatif yu positif donc dañ koy jëlee ak xel rek li nga xamante ne que nekk na loo xamante ne buñ ko xoolee dinañ gën a mën a defar suñu taxawaay en tant qu'artiste ñu bàyyi ci xel yu positif yi aussi ñu jël ko gën a góorgóorlu rek nekk ci liggéey bi. waaw les critiques nag mënul ñàkk ci vie artistique mais des fois da ngay gis ay critiques négatives ak positives mais des fois nit da lay critiquer négatif am na ñoom dañ lay critiquer négatif parce que dañoo gis dara ci yow loo xam ne neexu leen daal moo tax ñuy critiquer négatif mais doo basé wu si positif te da ngay basé wu si négatif bi des fois mën a gën a defaraat sa toogaay. critiques yi may gën a recevoir nag nee na da nga bëri feeling nee na dafa ëppal yooyu noonu nee na dafa affaire yooyu noonu rek yooyu daal laay gën a recevoir mais à part ça. nee nañ positif yi dañuy wax ne dama laa bëgg rek lañ may wax. damay foncer ci li nga xamante ne moom laa bëgg parce que nit ki booy def dara danga koy gëm foncer ci bul déglu critique bul déglu kenn mais li nga war a def ko. loolu Petit Gallé tax na ñun ay critiques yooyu duñ koy sóoraale parce que dañuy jàngal que ni boo leen di déglu ay critiques doo leen mën a egg fi ngeen bëgg a àgg. su may way en wolof damay way ni comme si wayu américain laa bañ loolu lañ may wax tout le temps booy en plus ne sama wolof leerul peut-être peut-être mais comprendre naa leen c'est normal mais tamit ñoom dañ maa war a jéem a comprendre parce que man juddoo fi dëkkuma fi bi ma commencé làkk wolof tamit yàggul mais anyway man critique yi du ma def effet du ma ko sax xool parce que genre boo nekkee di xool tout le temps critique yi da ngay dem ba doo gëmati sax sa bopp. parfois nga dégg ku la ne Mia dafa simple wala Mia kii est-ce que artiste la parce que moom bëggul ay maquillage ay affaire yooyu noonu c'est vrai su ma maquillé woo rek damaa ñàkk pexe parce que man damay jàpp ne su ma maquillé woo dafay ëpp wala daf may changer wala dañuy essayer di ma defal effet boo xamante ne ni que dina changer sama peau noire bi et que man sama teint noir bi dama ko respecté dama séeréer la en plus dama bëgg a valoriser teint noir pourquoi pas loolu laa gën di recevoir ci ay critiques bu ma defee dara wala bu may génn ci plateforme yi ay kii bëggul maquillage et tout dafa simple pas question de simple damay bañ rek ñu defal ma loo xamante ne ni damay mel ni gaynde et tout loolu laa gën di aussi loolu dérangé wu ma su ma koy dégg ak leneen dama koy dégg mais loolu laa gën a prêter attention moo tax dama koy dégg mais du ma déranger en fait du ma wàññi dara parce que daf may jàngal rek ma nekkee lu négatif la sama côté damay ree bàyyi mu jàll suba peut-être parce que ku wéet xam sa bopp fekkee liñ may waxal si man la nekk su ma wéetee dinaa xam que carrément kii li mu wax dëgg la mën naa ko bañ a nangu si nit ñi su ma wéetee aussi dina ma permettre loolu noonu ma doon def fekkee lu bon la ma seppi ko sànni ne te kenn du sib. c'est normal parce que milieu bi moo mel noonu par exemple su may way ci yeneen i làkk le plus souvent damay gis sama mbokk yi di ma ci critiquer ñenn ñi di jàpp ni peut-être je ne suis pas très fier de ma culture ou je valorise d'autres cultures alors que man je suis à 100% fier de ma culture. Mais bon, les critiques là, c'est pas très important pour moi.
lu gën a important mooy focus si li nga bëgg xam li nga bëgg xam fi nga jëm aussi. séeréer buuru pël. bu la neexee. sama jaam nga. bu la neexee. wayal ma buur laa. la bëgg ma wayal la léegi. rek may wayal Omar tout à fait normal. tudd sa yow sama jaam nga man Mariama laa tudd. mais doo Mariama de lu tax nga dem ci àdduna bi yëpp ne Mia nga tudd. parce que man loolu ak man sama personnage bu ko booleeg sama voilà nga xam wayal ma. Mariama ko séeréer Mariama ka séeréer jaamu tukulóor Mariama séeréer jaamu tukulóor Mariama mireya Chez dougalfille.com, y a tout. Ñëw leen gaaw ci suñu site dougalfille.com, y a tout. Découvrez nos offres exceptionnelles. Smartphone, Android et iPhone au meilleur prix. Climatiseur split à partir de 125 000. Ventilateur dès 15 000. Téléviseur à partir de 35 000. Vous cherchez un réfrigérateur? On en a dès 55 000. Congélateur à partir de 95 000. Une cuisinière 4 feux à partir de 85 000. Des machines à laver dès 112 000. Des micro-ondes, plus de 3 000 produits à portée de clic sur notre site. Gaaw leen gaaw ñëw seet si ñu ci suñu boutique bi nekk à Grand Dakar Thiossane en face station BRT bi ou appelez pour commander au 33 824 07 35 ou au 77 267 20 20. dougalfille.com daal y a tout.